sama combat ak Siteu man waxtaan na ak promoteur bi bañ trouvé terrain d'entente alhamdulilah sant yàlla xam nga mais beneen camp bi moom na xaw ma si dara ndax du ma wax lu ma wóorul waaw joxe naa sama accord ba ñu d'accord ba waxtaan ak Calix waaw après mu ne woon ma ne ko na woo sama manager waaw après mu bu subaa incha allah dina wax parce que mu war ko waaw après nag ñoom xaw ma nu ñu mujjee seen camp. d'accord naa ak promoteur bi ñoom seen camp moom moo des xam nga léegi bon ñoom dañ leen di déglu rek ñoom ndax buntu bi daal tëjuñu ko waaw tëjuñu buntu bi ubbil nañ leen buntu bi amul benn problème. sama waxu dem mooy sama waxu tey man duma naa fekk nu ma gis nit ki doxee noonu laa koy waxee Siteu yar gi ma wan moom moo tax ma am xolu may ko wallahi azim du dara moom moo tax nag parce que bu dul du moom keneen la yaa ngi dégg man mbër yëpp laa fi nekkal bu dul du moom keneen la mais lam ma wan yar gam ma wan xam nga ma am envie maa ngi moom bokkuñu palmarès bokkuñu dara ci lépp laa ko raw kon donc bu ma demee ba am yéene may ko rek lam ma wan la moom moo tax ma am yéene am xolu may ko waaw en plus maanaam nit boo tollee beneen niveau bi nii joxal say cër say mag comme ñun nu ñu joxe woon cër suñuy mag boo duggee ci sama archive sama palmarès maanaam ñu ngi man du ma dépassé nit bu combat bi xasee ba taxaw li war ci contrat bi nañ ko def après bu jeexee jeex na mais bu combat bi taxawul moom cër bi moom ma la koy jox ba mat sëkk def naa loolu mooy sportif sportif da ngay jox cër say mag bu combat bi taxawee nag contrat bi lu la neex waxal parce que maa lekk sa xaalis yaa lekk sama xaalis mais combat bu taxawagul moom yaa ngi dégg combat taxawul dara taxaw non joxul cër sa mag. non sincèrement pas non aw maag problème ñooñu nag wallahi du dara moo tax. Tarkindaay non ñoom ñëpp samay rakk lañ vraiment ñoom ñëpp samay rakk lañ lay lamb la rek gis nga lamb li muy gën a am bruit muy gën a neex waaw ñoom ñëpp samay rakk lañ Tarkindaawu milti Tarkindaawu ñoom ñëpp samay rakk lañ ama li gën a rafet rek moom mooy respect bi daw sama diggante man ak ñoom lépp lu mënti am nañu xam ne ci cadre lamb rek la mën a nekk lépp lu mënti am coow lu mënti am nañu xam ne maag Siteu ñooy mujjee ci biir géew bu combat bi taxawee yaa ngi dégg mais lépp na rafet violence bañ a am xam la ñu joxante cër bañ a yàq def naan loolu moom mooy li gën a rafet ci wàllum làmb mais tey bu violence bi amee rek yàq yi am fii kii génn di wax fi kii génn di wax fii mooy waral sponsor di daw xam la lépp dafa war a rafet waaw làmb ak ñaan ñoo am boo négliger dara rek ñaar la da ngay négliger entraînement yi kee dem entraîné jàpp la daan la nga négliger ñaan bi kee dem uti ñaan ba mu doy mu jàpp la daan la kon donc waroo négliger dara quoi waroo négliger dara da nga war a pare sur tous les plans. combat bu neex la mais dafay ñaanal grand Bombardier yàlla may ko ndam waaw loolu la. ñoom ñaar seen état physique. waaw seen état physique macha allah pare nañ waaw di ñaanal Bombardier daal yàlla may ko ndam. waaw loolu la waaw làmb moom ak loolu moo ànd làmb moom il faut ñu prévoir lépp song mën na am xam la xeex mën na ci am bëre mën na ci am mais il faut ñu prévoir lépp rek ci ñaari camp yëpp waaw mais ak nu mu mënti demee rek damay ñaanal sama grand frère sama mag am na favori ñoom ñaar ndax am na favori bu favori dem yàlla na nekk kii nu sax Bombardier favori dem yàlla nekk. parce que sama grand la je le. xam nañu Bombardier sa grand la mais comme ñoom ñaar nan nga leen gisee ndax Tapha Tine dafa jóge ci ki am te moom mooy Boy Niang Bombardier jóge ci Eumeu Sène tey boo doon def analyse boobu. su ma def analyse boobu noonu ci ñoom ñaar non sincèrement pas du lu may wax fii nag waaw du lu may wax fii waaw man li ma xam rek moom mooy damay ñaanal suñu grand Bombardier rek yàlla may ko ndam. nag est-ce que mën naa ko. mais âge. Bombardier boo ko xool day mel ni ko am 35 ans ba léegi. 100%. non boo ko gisee di nga xam ne pare na ñoom ñaar ñëpp pare nañ waaw parce que boo xoolee Tapha Tine pare na parce que ñun ñëpp ay sportif leen du boo nee jàq xool nit ki rek di nga xam ne kii pare na wala parewul mais ak nu mu mënti demee rek yàlla Bombardier am ndam loolu rek laay ñaan léegi li ci sëb ay détails la. waaw du ma wax ci beneen camp bi quoi parce que foofu sama yoon nekku ci. waaw leen la rek sama rakk na waaj bu baax a baax
mu ngi wàcc sax boo ko xoolee nga xam ne kii mu ngi wàcc mais lu mu mën a gën a dolli na ko dolli waaw di ko ci ñaanal yàlla nag yàlla may ko ci ndam lu rëy waaw ndam loo xam ne du ndam lu ñuy laam-laame daal waaw sama waay la sama rakk la nit ku baax la yàlla na ko yàlla may ndam waaw mais entraînement yi bu mu ci nelaw dara côté ñaan bi tam bu mu ci nelaw ci dara entre grand frère moo koy conseillé loolu bu mu nelaw ci ñaan bi bu mu nelaw tamit ci entraînement yi waaw parce que nit bu waxee rek boo ne ko jàq xool di nga xam fu mu bëgg jëm ak yow.